boobu. waaw waaye boobu Assane Ndiaye toog na fii ci TFM. waaw il l'a expliqué. waaw waaye boobu moo tax moom mu woy. way boobu. way bi nan la. bu ngeen seen anniversaire am moom la ubbee aussi anniversaire am bi passé. mais man xam bat ba laa bëgg mu woyal ñu. waaw parce que dama ko seetaan man. dama ko seetaan boobu xale la. bàyyi nga way bu neex nag jàppal. mooy Thione Seck ba laa bëgg mu ñëw. ban woy la. waaw dama ko seetaan. ci internet bi. boobu booy la. Thione Seck ngi toog tamit. waaw ñuy woy y avait ay ñu bëri ah. waaw waaw dama leen xam ne léegi. ñuy woy jullee la war xaw ma jàpp dem jàkka. xalamkat yi nekk fa. mais grand bi di cerce lu rëy lu nga xam ni sama yaram da doon daw. loolu laa bëgg mu génn. xalam jullee la ko war xool jàpp dem jàkka ñu fàttali ko démb. ba pare ñu laaj ko musique gu démb ak tey. waaw ñëwal ñu lee la war. xamoo jullee la wala war loolu na ñëw ko Aziz dëbbe ko yow Aziz yow dëbbe ko yow woy la war boobu noonu jàpp dem mais daa leer. waaw mais c'est normal moom. c'est normal parce que waaw ba tey waaw. baalul ju lee la war. xam naa way waa ko mag. waaw ñëwal woy waa ko en jullee la war ay bi jënd nooy. waaw en jullee la war. jàpp dem jàkka lu waay di wuyoo de koy nuroo kër du ko jullee la war. jàpp dem jàkka aka ay kii daraan la xale yi jigéen yi ci réew mi kenn ñaawatu. dégg nga dégg nga léegi ñëpp a ngi xeesal. ak tegi xees. jënd loo dibi. jënd loo la jupir. jënd loo la milan. ndeysaan jënd loo la topsir. jënd loo la ambi. borom kër bu leen sooro. sa waa kër di xaaraane. waaw loolu. waaw ginnaaw yooyu fan nga toog ginnaaw lan nga projeté fi mu toll nii. waaw CD ngay génne anniversaire ngay waaj lan moo nekk fi mu toll nii fii ginnaaw parce que nag grand kaa ma xamal la nag loo reculer lu recul nekk lu recul doon stratégie ak lu mënti doon grand du yow dafa am ñoo xam ni du ñu déglu kenn ku dul ma Penda Seck li ma ci xam du jeex xam naa ci mag gis nga émission bii bu génnee dinañ ci am ay 100 millions appel ñëpp a ngi xaar ma Penda ci kàttanu yàlla incha allah mais nag am nga loo xam ne nag war nga koo teg nag ci loxo fan sii nag waa xam nga ñu actuellement seen xel dal sax tout à fait waaw actuellement nii waaw ci kattanu yàlla waaw maa ngi studio actuellement nii waaw studio laa ko fekk waaw maa ngi studio waaw donc di def album incha acoustique la allah wala yoraatu yoraatu yooyu yëpp ci ma nag fa fekk yëpp ci nag est-ce que yëg nga ni nga baal ma wayandoo kenn Sénégal la li muy mën ci way contre temps di duggaat ak a génn di def kooku daanaan rek a koy moom mën rek moom c'est pas possible waaye ñun ay taalibe lañ xam nga dañu jàng rek sa neex waaw ñun ay taalibe lañ mais daal waaw na àdduna xam ni am na sama benn rakk boo xam ni vraiment je vais en profiter boo xam ni vraiment ci kàttanu yàlla moom moo jàpp ci li may def nii am na aussi koo xam ni bon bëggul kenn tudd turam bon donc damay respecter li mu décidé. sa rakk gi kan la moom waaw suma rakk bi dañuy àndandoo war a en fait dañuy àndandoo di liggéey maa ngi actuellement suma rakk la mu ngi tudd Pape Ablaye Diakhaté la tudd waaw mi ngi nekk en France ndeysaan donc moom dafa am ay société de gardiennage donc j'en profite pour remercier ko parce que sama rakk la bi ñu xamante ne ëpp na plus de 25 ans ndeysaan mas ñoo wax ci lu jëm ci affaire parce que sama rakk lu jëm ci mën a ko sax bëgg naa lii wala defal ma lii non waaw mais dañ toog après bon il a décidé vraiment comme ni ngay xalaat nii mais gannaaw war nga génne dara gannaaw war nga def dara nanga ci biir loolu mu jël nag vraiment jàpp ci bu baax donc mais incha allah yaa ngi studio waaw mais mënuñu xam ban studio ak fu nga nekk ak non man maa ngi studio lamp nëbbu pour lan waaw yaa ngi studio amul lu mu nëbbu fii waaw ñëpp la ñu wax yaa ngi studio ban lépp leer na studio golf très bien
bi booy lamp nekk. yow kooku yaa produit sa bopp yow. non. xaritam bi. xarit bi nga àndal di ko liggéey. waaw am na koo xam ni bëggul ma tudd tur. waaw très bien grand kañ nga defe ni loolu dina génn. waaw bientôt incha allah. jox ñu mais daal yaa ngi après koor gi. waaw maa ngi ci daal. après koor gi. normalement. am na yu waroon a génn sax avant koor gi nii. ay quelque. waaw mais comme koor gi jëstu na. clip bi jëluñu ci clip bi. ñaata titre la. ñaata titre la. ci kàttanu yàlla. waaw incha allah. kon dama bëgg lépp na ci. waaw. traditionnel bi ne ci. waaw. acoustique bi ne ci. waaw moderne bi ne ci. waaw 12 titres bu soobee suñu bopp. incha allah waaw man incha allah rabbi. ban way nga defe nii. way nga ko. xam naa li nga way bëri na. te mu neex la lool ci sa xol. man de xam naa ko. sa way fétiche. te mu neex ma ci sama xol. waaw trop yow man la. yaay bi sa yaay. ah très bien. boobu la. yaay la man sama yaay rek laa ban bëgg daxin loolu moom du ma ko ko laaj. ak bëgg daxin. waaw nag c'est un daxineur. daxin la bëgg nag. daal di nekk benn affaire nag. waaw may ñu ci. waaw ñëwal. tey ma leen balaa ma laa jox waa orange. Sanex. waaw. dañoo dem. tey fi toj. Belgique. Belgique waaw. jóge Belgique dem Italie. waaw. mi ngi sedd. mi ngi sedd période sedd. waaw. Sanex xam naa boo demee sax loolu bon. fàtte na ko. Sanex loolu mënu ko fàtte. parce que keroog ay xel la daw xel. waaw kaset boobu ngeen waaj dox neex na ma. parce que boobu. dafa sedd. waaw. Sanex dóor benn fuseau bu noir du ma ko fàtte mu. Fiso. enfin pas fuseau waaw yooyu lay def bu seetee. pas fuseau mais kii. xam na li ngay wax ñëwal. ñëwal. Sanex ñëwal. kaset boobu neex na ma. Sanex dóor benn kii bu noir. waaw. Fiso. mais loolu yaa ma ko mayoon. yow teg ko. non yow kuulal rek. moom moo ko jënd. bu ñëwee. kuulal rek balaa ñëwal. waaw. Sanex san ko ñu génn di doxantu. mais. day jékki-jékki rek mel ni Ami Mbakke Caam lu ñu seen. mu tax lu muy daw. Ami Mbakke Caam bu góor. lu muy daw. sedd baa ko bëgg a rey. lu muy daw sol leneen. loolu ku dem Europe da nga koy jënd. loolu yëg ñu ko woon. ku dem Europe da nga koy jënd moom ngay jiital teg ci sa pantalon. waaw. mais moom bi mu ñëwee. yaa doon ko jëndal te ko ci pantalon. déedéet moom bi mu ñëwee da cee jënd yu coton. dafa fekk ñu jëndal ko ci yu coton. te affaire bi du coton. affaire bi waroo sol coton yi. affaire bi sedd bi toll na foo xam ne yu nylon yi nga war a sol. moom mu jël yu coton yi may ma ko. nga sol yu coton yi. piégement. dama nylon ma sol coton yi léegi ñu ànd di doxantu rek xam nga rek yëf yi reew ndey may de. ma ànd ak moom loolu di dox baaxul ci góor. mais saa yi dañoo dox lu mel ni fii ak mi liggéey présidence man bi may ñibbi si maa raw Usain Bolt daw voilà non boobu congelé naa. non grand boobu kaset boobu neex na. non gën indiwaatal ma kii. kii. te booboo génn xam naa am na yu des. te orange non moo mais nekk yeneen yu nii. des mais bàyyi la bul wax. bokk ak ndey bàyyi waa bi des doore grand. baal noonu bul wax. maa la décoré bii. waaw. am. grand kontaan décoré naa la yëpp. mais maa gën a kontaan. waaw. vraiment kii foog nga vraiment. indiwaatal ma ko. bañ a andiwaat. un grand kaset grand bi nga jox plaisir. sama waa ji neex na ma trop. kan si. kaset bi yaa ilahi. ah kan Sanex. ci daw bi. soo demee nga. Sanex de noonu la def. mën ngaa gañe. yii de mënoon nga ko xaaral ba yóbbu. yegg sa kër. rek ngaa li ah. yii nii. waaw yii waaw. li mooy wet. li mooy wet. mooy. wet ay wet ay wet. ay wet la. li mooy wet waaw. doo ko kii baax. grand kontaan nañ. rek bi seet na mais maa gën a kontaan maa gën a kontaan nañ kontaan. vraiment. Ah. si disponibilité bi. non non Dramé, vraiment maa jërëjëf. gën a kontaan mais kontaan naa Sanex. merci beaucoup. yal na yàlla dolli jàmm. amiin amiin grand. defal ñu cat.